mooy jumtuwaay bi nga xam ne it saa bu mbégéree duggee nit ki ba mu bëgg a fàtte li ko fi indi woon moo ko cay delloo. bokk yi lislaam li ko taxoon a jóg bokk na ci yi ci ëpp solo mooy defar nit ki ba bu nit ki génnee kum taseel man laa defaraale. bu dee defar par kenn ku nekk defar kenn bu yàggee lii jag bari, waaye nag bu lii jag baree la ko fay téye ba du yàqu ci seeni yoxo mooy kenn ku ci nekk xam ne am na lu ko war digganteem ak moroomam, lu ko ca war mu def ko ca, kam ku séqal su ko delloo wooye lam ko joxoon baax na, su ko delloo wut bu ëllëgee bu tee mu def lam war a def ca kaw. loolu nag ku ko wax da nga tudd jikko ju rafet. moom rek mooy sàmm ab diggante ba doo dégg jenn ñol-ñol. moom la ñu tënkoon ne penc moo gis jàmm yendu fa fanaan fa maga fa xam lu mu waxul. jikko yooyu nag dañ cay tànn mooy nit ku nekk fexe ba cër yi ko yàlla jox saa su nekk mu jàppe ko ni néeg ba mu dëkk wala kër gam dëkk. saa su xëyee xool fu dara nekk lu fa wërta nekk ci mbuub it mu buub ko yóbbu ko te bañ koo sànnil keneen. suñu borom mi ngi wax ne su ngeen bëggee ne ci jàmm ñi ngeen dëkkal ñépp ne ci jàmm lu sa yoon nekkut génn ca. wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. na ko nit di doxe nag sàmm ko digganteem ak nit ñi mooy bu mu def ku mu gis dëpp la ab noppam, bu mu def ku mu gis rek nga la jàkk loo ko wan mu gis ko. waaye fu mu toll it nay fas bu rafet boo xam ne la muy yéene boppam la yéene ñëpp. ndax kat loolu ëllëg soreetul kenn ku ci nekk daañ la laaj yetti jumtuwaay yooyu ana loo ca defoon bala ko yàlla dénkee, ndax am na ñu ko xañ. inna as-sam'a wal basara wal fu'aada kullu ulaa'ika kaana anhu mas'uula. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne am na ñaari malaayika yoo xam ne saa bu ñu xëyee danañu woote bu xum naan ëllëg yàlla waajal na fa xur woo xam ne bii wu xóota xóot la woo xam ne dara lu nit bëgg nekku ca. xur wa nag am na ca xur woo xam ne ay góor a cay dugg te la leen fa dugal mooy luñ teg ci kaw jigéen ci ab deram walla ci aw yaramam. waaye weneen xure nga fa woo xam ne wu xóot la moom itam bu mel ni moom yéesu ko fenn woo xam ne jigéen ñi lañ ko fa réserver bàyyil leen ko fa xaroo leen ko fa. la leen fay dugal ñoom itam mooy la ñuy teg ca kaw deri góor ña ak ca seen jëmm ya yan ca lu musal. moo tax Imaamul Ghazali yi nee na lii génn ci làmmiñu nit ki di dem ci nopp yi lam mën a yàq aw ñam wuñ posone mënu ko yàq nit. nee na aw ñam ba ca gën a doon poson mooy loo xam ne lii liggéey nañ ko ba noppi mu doon lees mën a lekk lu dagan waaye fàggu téef la lewut nañ ko fàggoo jëgut poson la moo raw poson. waaye nee na ñam woowu moo xaw a tane tuuti li wax di yàq ndax nee na aw ñam am na nu muy def ci nit ki rek bu yàggee ba yàgg fukki waxtoog yaar bu yàggee ba yàgg guddi ak bëccëg mu tàggoog moom. waaye nee na wax moom day wéy ngir dund
léeg-léeg nga dégg ñu teg ay baat yoo xam ne ay waat ñu teg ko ci aw nit da nga leen di xam ni rek dégg ko ci ñoom waaye ca ay maam la tàmbale woon kon ka ko jëkkoon a wax dem na bu yàgg ànd ak ñam ko waxoon ba ci seeni sët wax ja du fay kon aw làmmiñ lu mat a téere lu mat a bàyyi xel la te aw làmmiñ moom mooy dugal nopp mooy dugal ci nopp di déglu te dafa ne woon inna samaa kon làmmiñ mooy dugal ci nopp di déglu nee na nag kiy déglu kay wax su ko bàyyee ba àggal wax la mu bëgg a wax lépp moom ñoo yam ndax léeg-léeg nga dégg ko wax ba noppi na yam fii kat waxuñ ko kenn moom it su koy nettali naan waxuñ ko kenn yaakaar xawma luy kenn waaye léegi tey mu ëpp fañ toogoon moom